mbokk yi grand combat baa ngi noonu ci biir géew bi diggante Dial Diop bu Pikine ak Thiatou Lansar arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi di leen fàttali li lamb nangu ak li mu bañ tey le mercredi le 18 juin 2025 Méda Production moo ñu fi woo diggante Dial Diop bu Pikine ak Thiatou Lansar arbitre bi sifflé na combat bi Dial Diop bu Pikine ak Thiatou Lansar ñoo ngay leewatoo di doxe wet diggante Dial Diop ak Thiatou Lansar Dial Diop moo ñu wan ginnaaw Thiatou Lansar la ñu jàkkaar lool ñaari mbëri ñu ngi leewatoo Dial Diop ak Thiatou Lansar ñaari mbëri ñu ngi leewatoo Dial Diop moo ñu wan ginnaaw noonu Fallou ak Sigiri ñoo ko andi ak waa Pikine Thiatou Lansar Sentel Junior moo ko andi ak waa Diamaguène waa Thiaroye waa Lansar dar ko combat bi dër bi la du mën a yomb ñoo ngay damante ay baaraam Dial Diop ak Thiatou Lansar ñaari mbëri ñoo nga ca Thiatou Lansar génnee na ko ñoom ñaari ñoo ngi lewatoo Dial Diop ak Thiatou Lansar Dial Diop moo ñu wan ginnaaw Thiatou Lansar la ñu jàkkaar lool Dial Diop bu Pikine ak Thiatou Lansar ñaari mbëri ñoo nga ca diggante Dial Diop ak Thiatou Lansar arbitre bi nee leen bëre leen diggante Dial Diop ak Thiatou Lansar pied gauche pied droite la Dial Diop fàqat na ko mu ñëw mu delloo ko waaye ba tey dara amul Dial Diop ak Thiatou Lansar ñaari mbëri ñoo nga ja Dial Diop Thiatou Lansar ñaari mbëri ñoo nga ca ba tey Dial Diop a ngi koy fàq di arrière ak moom waaye Thiatou Lansar daa bañ Dial Diop ak Thiatou Lansar arbitre bi nee na la nga bëre Dial Diop bu Pikine ak Thiatou Lansar arbitre bi jox na avertissement ki nga xam ne mooy Thiatou Lansar
sifflé waat na combat bi arbitre nee na mi-temps nañu mbokk yi moo ngi noonu diggante Dial Diop bu Pikine ak Thiatou Lansar mi-temps nañu ba ñëwaat arbitre sifflé na combat bi ñoo ngi lewaatoo Dial Diop bu Pikine ak Thiatou Lansar ñaari mbër yi ñoo ko ja Thiatou Lansar ang koy jël di ko dajale Dial Diop bañ na Thiatou Lansar avantage bi Dial Diop am ci avertissement moom la bëgg a jëli Thiatou Lansar doon na jël tànk ba Dial Diop bañ na waaye ñaari xale yi bëri nañu waay Dial Diop ak Thiatou Lansar ñaari mbër yi ñoo ko ja Dial Diop ak Thiatou Lansar ñaari mbër yi ñoo ko ja arbitre jox na avertissement Dial Diop kon ñaari mbër yi ku ne ci ñëw am na benn avertissement Dial Diop bu Pikine ak Thiatou Lansar ñaari mbër yi ñoo nga ja
Jël Diop bu Pikine ak Caatu Lansar combat bi yàgg na Jël Diop bu Pikine ak Caatu Lansar ñaari mbëri ñoo nga ja temps ba jeex na ki nga xam ne mooy Caatu Lansar yaakaar naa ne moom la ñuy jox victoire Fallou nee na arbitre ba yàq lamam oh Ziguiri loo wax Ziguiri loo wax Ziguiri